jërëjëf jëf mbokki Jàmmarloo TV nga am mbégte kontaan te bëgg leen teg yéen mbokk yi yaakaar naa ni topp bu nekk yàgg ngeen ñu topp ci seen YouTube bii di Jàmmarloo TV waaye tey ñu ñëw jël si koo xamante ni nii kilifa la nekk royukaay nekk référence ci réew mi muy Garmi Ndione yaakaar naa ne Garmi mu àdduna Garmi mu Sénégal Garmi nekk nit koo xamante ni tey xeet yépp ñu ngi koy xëccoo ku ci nekk boo sañoon xeet bi nga doon Garmi moom lay doon waaye ndokk yàlla bi nga xamante ni suñ borom def na ko séeréer te ku ne xam na ni séeréer tey ba ci olof yi ba ci mandeng ba ci pël ba ci tukulóor soo demee dañoo jaxasoog séeréer yi ba ci olof yi ngir teraanga gi nga xamante ni ñu ngi koy jiwante suñu biir bi ñëwee jël si ko nag yaakaar naa ni moo ma gën a maîtriser gox bi gën maa maîtriser gox-goxaat bi ndax boo duggee ci compte YouTube am dafay def lu doy waar loo xamante ni tey yaakaar naa ni waxuma la sax ñun seen YouTube yi ñëw jël si ko fas yéene waxtaane moom feseel li nga xamante ni loolu lay def ndax génnam sax jafe na du doon lu muy sàkku waaye ñun ñoo koy bëgg ngir li muy def àdduna gis ko bàyyi ko xel ndax li may faral di wax naan président Bassirou Diomaye toppal ma ko nga dugg ci compte seen YouTube am xool ni muy fajee doomu aadama yi te kuy faj doomu aadama yi di leen jàppale te yàlla tax yaa ngi jàppale gouvernement Sénégal ndax tawadi ci réew mi bari na moo tax ma naan ko Garmi Ndione dama koy bàyyi mu nuyoog bokk àdduna mu wax ma ban xeet la bokk wax ma ñaata xeet ñoo ko wër wax ma tamit ban gox laa ko fekk ndax man su ma koy wax xëy na kàllaa moom moo gën a neex lu jëm ci wàllu séeréer ci ngeen koy gën a déggee moo tax dama koy bàyyi mu nuyoog mbokku internet yi Garmi maa ngi lay nuyu di am mbégte vraiment ci ñëw waxtaan ak yow vraiment nga naqaree tamit jot li ko waral mooy faj gi nga xamante ni yaa ngi koy faj doomu aadama yi maladie tamit daal di bari sa sorti sax bariwul ñu bari ñu ngi koy demandé mais pour ñu am ko jafe na ñi ngi sant yàlla nag bi ñu ko soi borom mayee lii dama naan exclusivité la te kenn ku nekk boo sañoon am ko kon ndokk yàlla bi ko Jàmmarloo TV yi amee fas yéene ko wasaare ci àdduna beeg réew meeg bitim réew Garmi maa ngi lay nuyu di la ziar yaa ngi jàkkaarloog mbokku àdduna. asalaamaaleykum waa àdduna. asalaamaaleykum waa sama gox. wax dëgg yàlla maa ngi am kontaan bi lool. ak mbégte. seen taxawaay ni mu rafetee. dëgg la. te nag taamu naa leen nag. vraiment taamu naa leen ni ngeen ma fekk seen. jërëjëf ñuy liggéeyee seen télé bi yàlla doon def télé bu mag ba ànd yëpp di ko. amiin amiin di ko utiliser. amiin waay. waaw wax dëgg yàlla seen ñëw rafet naa ko trop te kontaan naa. ba ci topp mooy dëkk bii. waaw surtout suun séeréer. suun séeréer. suun séeréer. la ñu wër. lépp côté jas la lépp jas moo ñu bokk. jas dëkk bi ñu ngi commencé suun landu kërjëliñ yaa ilaaha illallah waaw baret dana suun càmmo suun bagala suun école bon leen leelo gaa dëkk bi bëri na yaa ilaaha illallah vraiment te ñëpp daanaka xam nañu moom dëgg la nit ku ne baax na ndax sa mbokk yëpp njëkk a wax te wax dëgg yàlla nekkuma Dakar du luye nekk waxe du luye man sama biir dëkk laa nekk toog fa di liggéey sama mbokk di ma fekk si et puis may wane preuve ci ñoom di wane preuve ci biti wax dëgg yàlla nii la demee waaw parce que nag nit dina nekk sëriñ Dakar du luye bu fa amee jafe-jafe taxuwaat dëgg la mais man dama am kër sama këru boppam Dakar spécial teewul ma amaat samay ñaari kër fii si dëkk bi ma dëkk sama këru village bi mu ngi fi sama këru bopp ma ngi nii dëgg la ma bokk ci fépp nag waaw féetoo fépp nag di liggéey dëgg yàlla liggéey bi nag damay xaar loolu laaj ma ci ay wax ba mun laa xam parce que mënumaa xuus ndax dama waaw ndax tey laaj daf ñëw indi ndax tey suñuy laaj ak suñuy wax du pour ñun dëgg la pour ñi nga xamante ni ñoo bëgg a jàkkaarloog yow suñu borom dogalu ko ak ñoom ak waa diaspora bi nga xam dañuy tukki bëri ay njàkk rek jaaxle yoo xamante day nekk ci ñoom ñu lay gis ci compte TikTok bi ngay wane sa bopp li may faral di naan ki naan benn ñaata ak ki naan saam ñaata mënuñoo yem li ngay def
nëbbatuwoo ko defoo ay fukki vidéo ak juróom-ñett ñu koy dagg-daggee ka tafaka teppi malade bi damaa gis sa benn vidéo bokk na ci li ma gën a convaincre bi muy dugg ci si biir kër gi mënul dox ñi ko jàppoo sax attan nañ ko ndax ku ne xam ne nit dafa am poids bu ne ci moom man bi ma gisee dama ni non kii gar mi mënu ci dara non gar mi moom bu ne mën na ko ba mu des bii ma gis ci biir faj bi mu jékki-jékki ne ñokket nga ne ko jugal ma ne fu mu jug jëm mu jug defal boppam waaw xam nga Sénégal man ay di fay bëri te ku ne am na koo waxoon ne ku ne man la rek xamal na du moom laa ilaaha illallah te nit ñi dañ ne la ku ñu fonk rek dañ laa fonkee ci sa kàddu ci sa dëgg ci sa mën liggéey dëgg la wax dëgg yàlla fii ku paralysé paralysé boo xamante ne médecin mun ci dara lañ la wax ne waaw koo xamante ne dañ laa liggéey nga dox da nga yéegi sakaar dañ la wax de doppooral laa ilaaha koo illallah xamante ne dina dalaa dugg mënoo ci moom dara boo ko def dëmm dalaa jàpp mënoo ci moom dara kon dañ laa lekkal da sa biir fees te mënoo ci dara boo xamante ne daal dañ la def lu mu médecin mënul jàpp boo ñëwee kër Garmi Ndione benn fan joni Garmi Ndione benn fan benn fan mais Garmi benn tuuti wu ci nag benn fan ñaaraan bu ñu ma ci teg mooy raxas sa yaram rek mais benn fan laa lay fay ak ni feebar bi dayoo bi muy toll feebar bu amoon 40 ans gars may seet si TikTok ñu ngi may seet 40 laa ilaaha bu amee 40 illallah ans bu ñëwee ci man du utum xaalis de maa ngi sama biir dëkk maa ngi sama biir kër xooluma alal yàlla lay seet dëgg la lépp looy liggéey bu ñu ci fayal xaalis bu mën a doon dëj sa xaalis dëj moo doon sa xaalis ordonnance te looy def seen rabat la war a lew man li ma lay wax ni yàlla ci seet sama faj benn fan la laa ilaaha illallah benn fan li ay daanu la man Garmi Ndione maa ko waaw laa ilaa man nag fi mu ne réew mi jàpp naa ne kuy gëlëm-gëlëm yi di dem da ngaa seetaanul Garmi Ndione wala nga seetaanoo compte TikTok am wala seetaanoo Jàmmaarloo TV danoo nekk ci jamono yeewu mbokk yi sëriñ yi bari nan du ñëpp laay seeti de man ku xamul dara du ma la seeti parce que li may def nii jaamu yàlla def ci am te yow mal xiyaam dama koy layoog suñu borom dama bëgg ki ma seetee bu ëllëgee buñ ma laajee su mënee mën naa ñu bindal ma mën na ñu bindal ma ci ay tuyaaba mais balaa maa ñëw ci seet bi 100% loo doonul la wala loo jàng la wala lu la feeñu la. jërëjëf loolu wax boobu kontaan naa ci lool. ndax bëri nañu mu ëmb te ñu ngi ma koy rek léegi. su ma ko wax nag c'est première fois sa télé. te dama xam ne sa télé du télé caaxaan. déedéet. te kilifa yi ñoo koy seetal. wallaay ndeysaan. ñu bëgg dara ñoo koy seetal. dëgg la te ñu bëgg dara ñoo lay woo. te yow say mbir du seetal say mbir jooni jooni la. dëgg la li ma nekkee jooni jooni télé bi jooni jooni la. Jàmmaarloo TV. waaw Jàmmaarloo TV day wax lu leer. gis nga seet bi lii dama koo doon ci sama papa. sama papa moo ko waroon jël sama papa jëlu ko. te man laa am doomu góor. papa moom rek laa am doomu góor. la ilaha illallah. bi Badou Gagnon moom mu war koo jëlu ko. feebar na fi fukki at ak juróom-ñaar bu mu wujjee boromam. ma jóg toll foofu fu mu toll woon. bu may fay xalaat naa ci lu ne. naa ci sangu fu ne. la ilaha illallah. mais ba mu bokk koy toogee waxtaan leen moom la. keroog laa ko jël jaan yi fekk si ma jinne yi fekk si ma. bagaas yi fekk si ma. ba tey jii su ma gisul li sax jinne laay tawal waxam. la ilaha illallah. man Garmi Ndione maa wax. sama maam bu góor laa ko sonn jonne ba nga tudd Laman Ndione. ci moom nga ko donnoo. waaw Laman Ndione ci moom laa ko donne. Laman Ndione. waaw Laman Ndione. dëkk Jas. waaw ci waa kër Doobu la bokk Doobu. Doobu la jógee. mais paa bi dafa doon Laman Ndione sama papa tudd Abdou Ndione. Abdou Ndione. man suñu mbokk yi. mooy sa waajur bu góor. côté Banja côté Jas. côté Kirène. xool ko la ñu jóge. joogu ñëw fii ñu wàllu nijaay lañ defoon sama papa. la ilaha illallah. ko feeñoo mu war koo jël ko ci la feebar ci tool bi ma tabax nii. ci la fii la feebaree. fii ci tool bi ma tabax sama kër nii. fii la feebaree fii la ko jinne yi fekk. fii la jaxasoo benn wujjee borom tool boobu mu feebaree nag. tool bu laa tabaxaat. ñoo di xeex jinne yi. pour rek la ko yàq man ma yàq leen. la ilaha illallah. fii tool bii te fii la maladie di fekk. fii la nga leen di faj. man di faj fii ci jinne yi ko fekk soon fii ci laa taxawaat ci kaw jinne yi dégage naa leen. ndax ci yeneen renforcement jinne tegaat ko fi ñuy liggéey. la ilaha illallah. mais amul benn signe bu mu la defoon yow ngay toog bi ngay nekk jeune sentir na man mi yàgg lii danaa ko dooni. dëgg la loolu signe bi yàgg na maa feeñ mais dafa doon def histoire du ma toog benn place. daf may jaxase. bonnoo sama xol. di xeex nit ñi. mais bu ma demee ba toog concentré sama bopp la guddi benn guddi jour alxames la jëmm taxaw. la ilaha illallah. say bagage su maam soo ko jógee fi sa bàyyi dem léegi nga dem. dama jël sa bagage yi ñu place temps
ma jóge fii dem ba dëkk ba jëli sama bagage toog guddi googu la Kaffrine commencé wax man ba jëm tey jii ku ñëw balaa ma laa xool mu ne ma kii lii moo ko dal lii moo ne si moom te man maa koy dégg te day wax ak man lii lu fort lii lu taxawal lii lu ma neex de lii lu ma doon la sama deret la waaw en tout cas mbokk yi li mu wax yaakaar naa ni dégg ngeen ko ndax nit ku nekk dafay faral di am jaar-jaar mooy li ma wax rek da nga koy jàng mbaa nga donn ko mbaa ñu sol la ko te ñett yooyu yëpp ay xam-xam yu wér la yaakaar naa ni mu wax boo ko déggee nga wax boo ko toppee ba ci ay juróom-ñaari maamam ay borom xam-xam lañ te nee naa la ca maam nag sët moo koy donn mais ci biir faj bi wax nañ léegi ci ñu paralysé sànq tamit gis naa ci sa bi may seetaan sa compte ñoo xamante dañuy ñëw mën naa leen tuddee sax comme ku dof ñu tàggoog seeni sago ba seeni waa kër yi du leen ñemee boo leen yóbboo Fann sax waa Fann dañ leen di bëgg a génnewaat ngir dañuy dem ba jaaxle ci ñoom te donte ñoom ay ndaanaan lañ bu la yàlla booleeg ñoom fan nga jëm ak ñoom. su ma jabar yi ñu ne si kër gi. ñaari jabar ku nekk yor na vidéo dox yi ma doon faj fii. bu ma leen faj après ak bu ñu ñëwaatee ni ñu mel. xale yoo xamante ne bu ñu nekk seen kër dañuy dox lañu taxawal bu ñu ma indee fii ma garde ko fii une semaine wala 5 jours seen mbokk ñëw jël si leen ñuy laaj seen mbokk yi lan moo ko dalal ak fan lañ nekkoon. loolu moom wax dëgg yàlla moom loolu moom yomb na lool ci ñun. macha allah waaw. yàlla may na la ci waaw yàlla may na ci lool. lii dox lii ku ñu lekkal lii ku paralysé. lii ku bëgg a jigéen te bëggu la wala nga bëgg a góor te bëggu la. fas yooyu am nañ ko. bay rek ñoo ci mën. xale yu góor yi. fii de fii akale na ñor. bamtuwaat ko bamtuwaat ko. moo ci mën bamtuwaat ko. ku paralysé. waaw wax mu ci dara. ku jinne jàpp. ku rab jàpp. ku jaxasoo. ak ku bëgg dara mu bañ. wala ku bëgg jigéen mu bañ wala jigéen bëgg la mu bañ. am na ñoo xam ne fii akale na neex. loolu benn xale bi faan ak yow maa nga faan ak moom. allahu akbar. muy fay. jigéen bu muy dem di dem ak ñëw mën naa ko daj ba mu toog. maanaam day xëy rek jël ay bagaasam dem ñu koy wër. jigéen tey na fay jël ko jëkkëram fay dem. ah ok. ku góor ki ñëw gis ma ne sama jabar dafa fay fasewu ma ko. ñetti fan laa la may mu ñëw sa kër te doo ko woo. ñetti fan mu ñëw. bu dee gerte booy defar te wóor na ma da nga koy takk nag laa la wax. waaw sans caaxaan. sans caaxaan. wóor na da caaxaan bokku ci nag. bu ne dee caaxaan jarul mu ñëw. mais bu dee du caaxaan ñetti fan laa la may xale bi mooy ñëw mu ne kay takk ma. moo koy waxal boppam sans temps nga wax bi. dëgg la ma loolu moom dafa naan ci. parce que loolu. waaw bu toog xool day sëy bi fas bi fay dama ko ñëw. mënuñ koo daj da nga xamante ne bu waa këram bu amee ngeen sol dem. ay sax xëy na la loolu moom yomb na. maanaam bu ma déggee ni nga boobaa da nga naan ko bul dem mun la toog naa nga ne ko bàyyil mun la bàyyi naa. boo ko yabalee fenn sax balaa heure ba nga ko waxoon jot mu ñëw. mais gars yi lii neex na de. man daal mooy li may faral di wax rek romb ko réccu la yéexati ñàkk la ak garme njoon. non coono jeex na pour man. mais fi may ñëwaateeg yow mooy. ndax li nga fi wax yaakaar naa rek mooy àdduna. lii nga fi tënk nii am na ñoo xam ne dañuy nekk ci seen buntu àdduna di am muy neex ñuy defal ay nit di defal seeni waajur am ñu leen gis teg leen bët dugg ci ruq yi duggaat ba jékki-jékki di wàññi seen am jékki-jékki ba bërëb bañ doon liggéeyee buñ leen fa woowee liggéey sax day mel ni buñ fa demee malaakal mawti leen fay fekk gedd liggéey ba carrément te ku bëggoon liggéey la kooku. xam nga loolu am na làmmiñ ñu bon am na liggéey yu bon moo tax ngir yàlla kër yoo xamante ne dañ faa dëkkoon ba dëkkaluñu fa mu gental. sëriñu bon yi dañoo soxla kër yu mel noonu. kër yi nit ñi dëkkoon wala dëkk bu ñuy dëkkoon ba dëkk bi gental. kenn newatu fa. tënitu ndaal yi bant bala yi. loolu day yàq atelier loolu day yàq kër. loolu day gental ay kër day yàq ay atelier yu baax day yàq ay société yu baax. dëgg la loolu loo ci am rek bu dee sëriñ bu bon ko mun ngaa yàqal kii doxle. mais ñun dañ koy aar ba nga xamante ne bu jëlee foofu indi ko fii. moom mi ko indi mooy am problème mais yow mi fa toog doo am problème. moom moo ci am loraange. laa ilaha illallah. mën nañ ko wëlbati ba seen mbir di dox ki ko indi mbiram ñaan am problème ba muy def problème. waaw loolu dañuy wëlbati. yaa ngi wax lu am solo dañuy toj mais dañuy wëlbati. dañuy toj waaye dañuy wëlbati. allahu akbar. dañuy toj liggéey bi. dañuy wëlbati kii ñëw indi kër bu gerte gi naka gerte sa place. ñun mën nañ ci loo xamante ne moom ma ko indi mooy am gàcce gi yow da ngay continuer doxle. laa ilaha illallah. voilà loolu am na. allahu akbar de. te mën nga ci dara it. laa ilaha illallah loolu ak bayre. yaa xam naa. moom bayre. du ma ci maa ci mën mais sa waay xëy naa ci. waaw. mais bayre ban la buy jaaykat yi wala ban façon bayre tamit. bayre jaay. mais gar yaa ngi. bayre jaay. bayre tuur. bayre place. bayre bokk luy xeetu bayre. bayre.
non ragal naa Sénégal maa ci man de ragal naa ko nag parce que gisuguma ku ma defal bay rek te delloo ma ndoom moom wala doyal naa ci sëg wala na ngi nii jëlal wala tojal ma li sama yaram. mais Garmi est-ce que xam nga ni jël ngay engagement. sama waay. Garmi engagé wu nga réew mi ñoo lay seetaan. lu ma ci jël. xeeb naa ko. allahu akbar. xëy na lu ma ci jël xeeb naa ko engagement yooyu lu ma ci jël xeeb naa ko ndax man su ma fax ren lay liggéey. bind xaw ma ci dara du ma ci wax dara mais su ma fax ren. sëñ bi maa ngi ko tëye. man waykat laa. bokk naa ci ñi dàq way ci baat. waaye gars yi su ma tëggee duñ ñëw ñu bari duñ ma bàyyi xel sponsor yi duñ ñëw ci man mais bu dee way rek wayli laa non kooku nag kooku moom ay mbiram day xaw a compliqué. sëñ bi loolu moo gën a loolu doxam naa la jël grâce bi. waaye jëlal ma waaw man daaw ma jom man nag gaaw maa jom bi mais tey jommi naa waaw. du ma wax tur nag ndax du ma jaay tur la. dëgg la waaw noonu waaw. mais ñu may seetaan. muy mbër muy woykat xam nañu ma. te mbër yi saw woykat yi gën a siiw Sénégal. samay taalibe lañu. laa ilaaha illallah doo jarul waxtu doo ko doon wax sama naan la déedéet. du ma laal tur bi. ñii woy ba toll fu mu toll xam nañu ma bu baax. laa ilaaha illallah ñetti ndomb laa. ñetti ndomb yu may jox woykat. boobu la mbër bi de woykat bi. ndomb dëru bukki. deru bukki ndomb dëru gaynde. ndomb dëru golo. ak sangat yi muy àndal. bu ma la ko joxee ñetti fan laa la wax de. ci kër bu feesul ak nit ma bàyyi ma. mais man teemaa dem wayu. sans autant nga dem way de nga génn rek takku ndomb bi. mais nga yaakaar tey du ma dem way yéen. teemaa dem wayi. mais xam nga lu tax foofu xaw a sensible parce que milieu la boo xamante dafa am xeexante xaw a am lu doy waar muy milieu showbiz mais tey nga mën a way Garmi di la jàppale fexe tey ba nga bokk ci 4 premières yi nga xamante ni tey saa bu ñu waxee sénégalais yi déglu leen te fu ñu tëgg mu fees te yooyu ndombo yooyu def cee mën dara. ndomb dëru bukki bi pour siiw la. ndomb dëru golo bi saa yoo xëyee gën a mën a yëg la. ndomb dëru gaynde pour dëmm ak jinne la. dëmm ak jinne ak liggéey. laa ilaaha illallah. ñett yooyu daal moo fi nekk. te place boobu kon dëmm yi am nañ problème. man yàgg naa dem ci Sorano di defal gaañ yaa ngi ci fu mu mag fi mu tudd fi nekk Ndakaaru fu mu bon. Grand Théâtre yàgg naa fa dem. xam nañu ma am nañu ma xam daal kilifa yi xam nañu ma. du ma wax tur di wax. non dëgg la ñi ma àndal Grand Théâtre suñu ma sataan xam ne kii diw la. voilà. mais man foofu am na ñu taxawoon benn lu xewoon du ma wax kan la nag du ma wax lu xewoon. woykat yëpp taxaw na est-ce que dina fees. ma ne ko li si biti moo ëpp li si biir. te ba nga koy wax. dëgg bu commencé guñu ñu jox ma 10 biir. VIP 10 VIP beneen 10 000 parce que du ma dem. mais bu ma defalee pare dama ne li si biti ñu ëpp ñu si biir ñu ne ma déet waay mais fajar karoon woy moom moo wane teg naa ko wax na dëgg. laa ilaaha illallah. te mun la foofu fees na rembat. ba ci biti moo gën a fees. laa ilaaha ba ñu illallah tëj buntu yi. waaw. laa ilaaha illallah ñetti yoon ba ñeenti yoon sëñ bi. loolu kay sama déplacement moo yomb rek. mais comme tu waxee ba juboo yóbbu ma ko sa waay. même woykat bi nga xam ne dafa yéegoon nekk au niveau ba ñëpp xam ko mu jékki-jékki wàcc. waaw parce que dafa am woykat yoo xamante ne bon am na ñoo xam ne buzz yombul ci ñoom. li ñuy wax buzz. buzz créer coow. am nga buzz ba jóg. waaw dem ba ci yaakaar ne sa sëriñ yàlla gën sa àndoo yàlla gën. say xarit yi ñëw yàlla gën ngay commencé am classe. te wax dëgg yàlla sëriñ bu ànd ak moom nga am mu am ci yow ñaan ba nga gis changement da nga ko war a téye. dëgg la mais da ngay demante ba xeeb sa sëriñ xeeb sa àndoo yi xeeb sa waa kër wut sa appartement mais yooyu yëpp war bàyyi. allahu akbar nit da ngay topp sa njëriñ. am kóllëre. nit bu la defalee kii sax jox la ko. mu nga gis ci changement toppatoo saa yu aayee demal mu jox la kii te nga jox ko cër bu mu ko doon jox. dëgg la mais ñëw commencé am tout commencé am changement rek changé feneen. te kalataal mi ngi fi. dañu toog si tànk kooku yàgg ci suuf ngay mujj. mais am na ñoo xam ne jaaruñu foofu mais teewul loolu la leen dal moo lu mel noonu bu amee. xoolal sëriñ bu la doy. bul xool gar ñu waxoo xoolal xala doy parce que di ku nekk xala doy moo la mën a liggéeyal. xam nga sama waxtaan ak yow ñu bëri ñu yaakaar dafa ci sàkku client. déedéet bu la mokk ci àdduna. bu la neexee bu la ñëwati. man maa bëgg waxtaan bi xam nga tax ma bëgg waxtaan bi dafa am ñoo xamante ni tey seen bi rek la ñuy seetaan te sa waxtaan njëriñ la ci réew mi man dama yàgg toog ne dafa am ñu bëri ñoo xamante ni seet dong lañ mën boole ci Dakar ak bu yëg bisaab ne loolu lépp mën nañ ko boo nee nit ku faatu sax ñun la maa ci gën a gaaw ñooñu bokk nañ ci ñi tax ma ñëw seet si la parce que da ngaa toog sa ruqu woowoo kenn léegi tey sax dama ñëw bokk na ci jour yi ngay dallu mais nit ñi
ñooy ñëw sama kanam te maa fekke bakkan lay laaj ñëw ngir bëgg a faju doo leen sax bëgg a gàntal ngir jour dallu la kon loolu yaakaar naa ni bokkut ci lu ñuy laame kon li ngay wax ni dafa nekk loo xam da nga ko donn te muy lu wér te muy lu wóor man seet sëriñ bu mel ni rek laa sañ a seet si ku ma tegal kaamil ma waat ne li muy wax dëgg la mais ñeneen ñi may gis ñuy wax ñëpp man sañ naa wax ne ñenn ñi lii lañ mën tëlee lële seet Sénégal fii su ma ci jëlul pay jëluma ci ndaare moom seet ci boppam téeméeri petaaw ak juróom-ñaar lay seet téeméeri petaaw ak juróom-ñaar man maa yaakaar juróom-ñaari petaaw lañ war a seete ñu bëri fukki petaaw ak ñaar lañu fukki petaaw ak ñaar mais téeméeri petaaw ak juróom-ñaar lay seet te musuma seetal nit génnul jooy wala jaxlewul wala kontaanul allahu akbar moo tax koor du ma liggéey ndax koor li may toj ci koor day bari mooy jooy ba di lan ndox ndeysaan moo tax du ma seet koor lim ciy dogloo ay nit day bari voilà allahu moo tax akbar léegi mardi ak vendredi du ma liggéey ma mën a jël sama taw te teg ci seet bayre la ndomb wàllu jinne wàllu rab sa waay wax dëgg ak wàllu xëccoo place ak place buy tàkk place boo xam day jékki-jékki rek di tàkk rek la amul taxawaay sëñ bi saa yoo fayee ñetti fan ñeent mu tàkkaat dama ne amul waxaale ñi naan rab la ñi naan jinne la laa ilaaha illallah muhammadu rasul kër buy tàkk sax bu mu fa duggee tuuti mu fay allahu akbar saa ma def ñaan bi damay faj ñoo xam ne dañuy ñëw fu ñu toog mu tàkk fu ñu toog mu tàkk pour bu ñu toog bu jógee fauteuil bi mu tàkk ñu woo ma ñëw si kër googu ma toog ci fauteuil bu doon tàkk ci kaw tàkk bi fay yëpp ba nga dégg yuuxu bi ñëpp a dégg yuuxu muy dem ñun suñu bos foruñu ko dëgg la dañoo téye leen bi doon ko ñi ciy wane lu mucc ayib ci àdduna ñëpp a xam ci dara téye gar mi mais nag àdduna dafa bëri ñoo xamante ne mënuñu moo bëri détail dëgg la détail bu détail bañ bëgguma détail ak sëriñ dëgg la moo tax wàllu mbër du ma ci dugg wàllu sëriñ du ma dugg sama wàllu liggéey rek dem naa ci ba tollu fa ma toll dama bëgg ci continuer di liggéey wax dëgg yàlla gars yi am na ñu ma woon dafa rek kan mooy daan man ko yooyu sama yoon newu sa yoon ne même boo ci xamee dara it sa yoon newu ci dëgg la ñaari ginnaaw buy bëri bu ne nag dina am benn boo faral mais du ma ko fësal du ma ko wax damay toog rek mais ñi faral di wax ne man souvent sax ma bokk ci ñooñu ñaan yi bari na trop mais làmb doole moo koy def mbër mën na daan mbër sans gàllaaj kon est-ce que gàllaaj dafa confirmer dëgg-dëgg ne mbër mën na daaj mbër entraînement bu wóor mooy première mbaa ci mbër deuxièmement ay sarax moo baax ci mbër ay sarax moo gën a baax ci mbër sarax mën na la may ndax mën ngaa am ndomb téeméeri ndomb ak juróom-ñett nga takk seram téeb sangu téeméeri bis ak juróom-ñaar ma def sarax bu ndaw yow ma daan waaw te sarax bi kam ko defal takkul dara daan takkul dara defal naa ko mbër ñetti yoon fii mbër boo xam ne takkul galaaj du ma wax pour dëgg la ma def loo ko sarax ci ay gumba ci ay handicapé ci ay imam ci ay sëriñu daara mu daan defal naa ko mbër ñetti yoon fii man du ma wax pour mais bër na mbër yu ma takkal galaaj rek sangu rek ak sarax rek mu daan affaire du galaaj en 100%. du galaaj affaire yi sampu la sampu la ci la bokk da ngay sampu def sa sarax am yoo laal lii pour wëlbati la lii pour waaju oyof la lii pour bëtu nit ñi toog ci stade bi lii pour ñu lay tudd man damay bëre kañ laa war a ñëw ci gan bi mu jàppale parce que mu bëri wax dañuy bàyyi ba combat des ñetti fan rek ñu ne naa daw dem ci gan bi naa daw dem ci gan bi te fekk ko combat bi jël naa ko plus de 3 mois combat bu ñuy bëree bu desee 1 mois 11 jours 1 mois 11 jours ci la war a commencé biir parce que waajal mi ngi daw ci seen mi ngi daw ci seet mi ngi daw ci ñaan mi ngi daw ci sarax ñun ñu des 1 mois 11 jours yi par 7 jours la ñuy joxaale 7 jours 4 fois 7 jours wala 3 fois 7 jours 4 fois 7 jours wala 6 fois 7 jours dañuy joxaale lépp luñ bëgg a xam-xam ko lépp luñ mën a liggéey ko lépp luñ mën a sang ko lépp luñ mën a sarax am na sarax bu mujj sax ne estat lay waaw ndax sarax estat dafa am ñoo war a sarax am ñoo war a sarax estat kattan la en tout cas mbokk yi am na solo ndax li gars bi ñoo wax buñ ko toppee fii ba suba xam-xam bi saa su ne dafay faral di gën di ñëw ndax li la yàlla may nga doon na ko tamit muy chaque jour muy gën di yokk parce que ñu bëri nañ ma gar bi saa yoo ñëwee xar kanamam dafay faral di gën di changé rawatina tey nga fekk ko muy faj ndax melukaan yi du doon benn ndax gis naa ko say image bi ma gis nga ciy faje ak image bi ma jàkkaarloo ñëw ci benn nee naa la duñ ci yow dañoo bëgg
yow ak Jàmbaarloo TV nekk lëkkaloo boo xamante ni lépp looy def dañ koy wane ndax tey jaadu na gouvernement gis ko jaadu na keneen ak keneen parce que ma jox ñu yor seen doom mu wér bi mu tawat hôpital bu nekk dem nañ ko ñàkk nañ ko seen xaalis tey xamaguñu gan te boo leen yàlla boolee seen jàngoro nit ci jàpp ba ngay suñu borom def ci parce que lépp looy def it yaa ngi naan bu neexee yàlla loolu tamit dafa mat a bàyyi xel gan dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo. waaw man nag Sénégal. waaw daal di gërëm ñëpp. am naa fi doom nag balaa may def dara. am naa fi doom am naa fi jarba. am naa fi doom boo xamante ne sama taaw la ci man dëgg la muy Samba Ndele. séeréer mantine yëpp. ak wanoxe yëpp. wane mën a jàppale ko tudd Samba Ndele. ndax jàmbaar la. am na jom am na fulla am na fayda jox na ñëpp a cër. Samba Ndele daal. yaakaar naa jamono yi am na combat. bëgg naa mantine ak wanaxee yëpp jàppale leen. ndax seen doom la te ku nekk sa dëkk la am. dëgg la bëgg naa doom jooju daal muy sama doom mu sant Njoon na ma dimbali ngir yàlla jàppale ma ko. képp ku dégg émission bii. c'est un grand champion jàppale c'est un grand champion. doon mu daanu mën na ko. bëri mën na ko. te ku ànd ak moom du am gàcce. dëgg la wax dëgg yàlla Jàmbaarloo TV. bëgg naa ngeen jàppale ñu sama doom bi sama doom dëgg la. am na solo kon mbokk yi dañ leen di tàggatoo bu dul jeex rek ndax ki ñu ñëwoon jël si. mooy Garmi Ndione borom suuf séeréer ak dëkk yi nga xamante ni moo wër ci dëkk bi yëpp. yaakaar naa ni séeréer yi boo leen di fi ngay fanaan fépp fu xeet nekk tamit ba ci olof yi ñëpp rek dañ koo bëgg te yàlla tax. waaw ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér suñu borom yàgg koo wéral xam-xam bi suñu borom yokk ko parce que tamit xam-xam bi mu yokk wane wu si tuukare wu si boo dajee moom ci mbedd sax da nga naan kii du Garmi ndaxte bi may ñëw kon kaw a kaw laa wàcc dañ maa laajte oto ma indi ba ci këram te kon moo lay xamal ni turam romb na réew mi romb na àdduna kon mbokki Jàmbaarloo TV nii jërë ngeen jëf di nga demee woon ak seen xarit seen doom dañ jege star ñëwoon ci dëkk bi di suñu séeréer ñëw jël si nga xamante ni muy borom xam-xam bu yàlla baaxal muy Garmi doon waxtaan ak moom lancé na message nag message bi boo leen toppee seen bi di Jàmbaarloo TV rek exclusivité bi di ngeen ko xam joxante rendez-vous boobu beneen dinaa ñëw indil leen fi nga xamante ni foofu lay seetee ñi wéré bi ak ñi seen tànk di metti ak ñi amee ay rab ak ñi amee leneen ak leneen lépp fi lay xawee ci bureau kon rendez-vous gars yi ca bureau ba yàggatul dara nag su ma doon wax ñoom. waaw yàggatul dara fii ak une semaine. suivre leen ko nag. ndeysaan naa ko yóbbu fu may liggéey woon koy client yi. dëgg la bu taxaw di ko mardi ak vendredi du ma liggéey. mardi ak vendredi mais yëpp damay liggéey. dëgg la incha allah jaajëf gars yi. jërëjëf gars yi waa merci beaucoup Jàmbaarloo TV. Jàmbaarloo TV yaa ngi def télé bu mag. ak sama technicien yi booy nga ñaanal leen waaw incha allah incha allah. ndeysaan booy na naan fi indi. defar leen mais ni nga ñaanal mbokk yoon. waaw te yaa mooy gën a baax yéen seen